comme sama gars yi mbaa yow ngeen ci jàmm barikàlla imbilaay mbokki Farba Ngom ya ca Agnam bokk nañu ci ñi naqarlu te it waajal ab manifeste buy war a am alxemes bii ñu dëkkmal ndéem assemblée nationale teggeeguñ balaanu kiiraayam waaye ñoom dajale nañ seeni koppar ba mu war a tolloog daanaka 20 millions 19 millions lu teg mbokki Lat Diop yo ñoom jug nañ te def ab jàkkaarloog taskatu xibaar yi te nan Lat Diop la ñu bëgg ñu wàcc ko ci ni mu gën a gaawee te laajuñ benn condition dal ne ñeenti weer ngi ni te Lat Diop ci kaso bi te loolu xamuñ luy ndey Alioune Sané bu mouvement Y'en a marre ne ca tonet dal ne Farba Ngom danoo war a respecter ay droit am Macky Sall noo def dana jàkkaarloog justice bu Sénégal dal ciy toftal dal ne loi d'amnistie bi faw nu faxas ko suñu bëggee jàmm am ci réew mi waaw taskatu xibaar yi seen yëngu-yëngu booba ñu naan convention des jeunes reporters ñu ngay dox jëm ca walay ndeysaan président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne gees ci wàllu administration ne jubal jubbanti bi du wàcc kenn ñu ci bari ci ñoom dañ leen soññaat waaw université Sine Saloum dañoo décréter 48 heures de grève fan la ñuy dem ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci riiw Baobab hôtel la bu nekk ca Saly foofa day ay samba boy ñoo fa yegsi lu war a tolloog 20 mbaa 30 ci lim bi daal exactut yor ay ngànnaay dugg baraake ba hôtel ba yóbbu fa lu war a tolloog 12 millions de francs CFA doon tiirante sax ak sandarma yi ñu ci bari rëcc nañ wallaay benn xale bu góor moom moo dëkk fii Grand Yoff bindab leetar di yëgal ay mbokkam li tax mu xaru da kenn defu ko dara waaye dundugee ko neexatul jaraaf kon mujj nañ ko dóor 2-0 mu toog xalam demoon na bay neex defaruwaat rek sama gaay yi wallaay ndeysaan mitti na nag ay muñ rek yàlla may kenn rek jàmm jaajëf